Abdoulaye Wade day ma ngi ko woon professeur Abdoulaye Bathily déedéet Macky Sall mi lée daa daa xoon Moustapha Cissé Lo Sori Kaba ak Moustapha Diakhaté Le Quotidien yéene kaa ne waaye yow dama ne Diomaye ak Sonko kay ñi ngi dund lu mit ndaxte nag ay militant Pastef day nguur gi lañ bëgg a akimoo la patrie Abdou Aziz Diop forum civil ne lii day wane ne ñin daal ay kilifa la ñu manqué c'est une crise manifeste d'autorité laa la wax ca jamono jooje Barthélémy Dias Les Échos yéene kaay nee na daal dinay songu nag Diagne Ndiaye waaye songu na tamit kii di Ousmane Sonko parce que Barthélémy Dias nee na Ousmane Sonko xarit nga xamoon di nga xam nag léegi adversaire te jàpp leen ne nag man maay maire de Dakar ba léegi ni leen par force way Samba lii Quotidien ne Barthélémy Dias kay xeex bi ci boppam yemaleetu ko fii de da koy yóbbu kon ba bitim réew laa la wax la Dakar waaye yéene kaay ne Barth day waaw dig na gars yi musiba mbaa ba kumba laa la wax leeral info ne Barth kay tire sur tout ce qui bouge ca jamono jooje yor yéene kaay nee na Ngor Almadi waaw gis nga malien bi la di Boubacar Yara ak Ousmane Jigé jox nañ leen 1500 mètres carrés ak 1224 mètres carrés ci suuf si laa la wax ay punkol yi nekkoon kon ci nguuru Macky Sall gi lekkoon tudd nañ leen ci musiba mbaa ba kumbaw terrain yooyee te xoole boo ko xayma benn bi toll na ci 1 milliard 500 beneen bi toll ci 1 milliard 224 millions la ilaha illallah la ilaha illallah la Soleil yéene kaa ne base militaire française yi day ci Afrique gi lée gars yi dee te tëj base yi la ñu toll woon mbir mi mujj jut nag ak a laal xootee ko reyante dem naa ca football ba la Dakar waaye soor waaw nee na Jaraaf day sanctionné nañ ko de maar day taali ñaari match à huis clos la koy football laa la wax ligue sénégalaise football professionnel moo fa jaar ginnaaw nag ba waa CAF daanee ko daani mitti yi lée waaye lii moom mitti na di doy na waar waaye de ak lu mu doy waar bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ daw yi taxulaa de ndax Sonkoy Jomaay te Jomaay mooy Sonko boo paree ma ne la alaaji tëjal